verre bi biñ naan plan concave day sori image bi dafay éloigner image bi bii nag l'anticonvergence bi nekk fii ñu naan ko convexe bii nag dafay jegeel image bi yaakaar naa léegi nag bii moom su ngeen ko bëggee mën ngeen kaa am si mio bi lay nekk léegi nag lii mooy zoom bi boo bëggee xëcc so léegi da ngay boo bëggee nii ñu delloo léegi booy soq zoom bi da ngay xëcc gi loo ko defaree noonu canette waaw canette laa ko defaree pour que température extérieure bi bañ a influencer température intérieure bi mooy fixation bi mooy boo bëggee observer dara day nga fixé ko bu ko defee bu ñëwee rek xool photo ko fii nag laser mooy for nekk fii mooy liñ naan infrarouge bu dëggantaan bi day tax nga mën a xool objet bi yëpp dala koy montrer lii nag mooy barre bi kay kii mooy manuel bi quoi moo koy manœuvrer lii mooy tànk yi trépied bi moo nekk nii dama kaa décorer tuuti wala soit ñaawal rek ngi nii nag yow noo tudd man Malick Ndiaye yaa ngi ban école man fii Cheikh Moustapha Fall tu fais la classe CM1 léegi CM2 laa jël sa recherche yi foo koy defee recherche yi dama koy defee si livre tout l'univers foofu laa commencé 17 am nga rek ay wàllum astronomie rek dafa intéressé waaw dama ko bëgg trop di observer étoiles yeeg système solaire bi yooyu daal donc fi mu ne nii am te yeneen verre yu gën a rëy rek ba defar beneen télescope bu gën a puissant bi d'accord léegi yow instant bi ku la bëgg a dimbale lan la indi comme matériaux man mun nga ma andil verre rek mun nga ma andil si l'anticonvergence yi ak divergence yi rek type bu nekk rek si ñoom après yow nga toog nga expérimenté wu defar quoi daal koy defar d'accord ñaata âge nga am man 12 ans kenn musu la appuyer man du seen waa école du dans le quartier kenn musu la appuyer mos nañ ma appuyer de mos nañ ma encourager kay dañ naan ma continuer rek bonne continuation waaye après du am suite quoi après du am suite mais boo sañoon da ngay gën a dépasser fii quoi waaw su ma amoon ñi verre yu bees day dépasser lii di defar beneen